écrit Falaye Baldé. École de lutte Falaye Baldé. Première école de lutte du Sénégal à Pikine. gars yi dañuy école de lutte Ndakaaru la mooy première école de lutte waaw. fii nag des espoirs de l'écurie ñoo fi nekk. waaw sox bu ndaw bi ngeen di seen nii war a bëri le 17 décembre moo sol mooy Sénégal bi noonu. mooy AS Pikine bi Gilles bu ñu xam gisoo ne daan drogue bu Sénégal moom drogue bu Sénégal quoi. waaw maa ngi seen noonu booy Gilles ko beneen 5 décembre moo sol gant amuñu sax Gilles booy Gilles mu ngi mel si ginnaaw la booru guy gi maa ngi seen ni Pokola maa ngi seetaan maa ngi Sandel moom mooy njool mii Sandel mii yaakaaru Jules Baldé la ak moo gëm Sandel xamee leen borom lu njool lii daf ko bëgg def un grand poids lourd ci arène bi di lekk ci moom ay millions mais Jules waa ji boo ci lekk millions xanaa naa ci jot mooy waxtaan nii ak Pokola waaw booy Baldé Jules tamit dafa fonk booy bii nee na surtout Fodé du suba la booy Baldé Babacar Baldé ngoog doomu Jules ndeysaan Babacar Baldé moo nekk nii bu ànd ak sox bu ndaw Sandel a ngi nii mooy njool mii xool leen booy Jules moo takk gants yi na la booy Jules mooy Abdou Gueye ana booy Jules Jules moo ngi nële Jules moo ngi nële mooy waxtaan noonu ak Jibi Gueye booy Jules moo làqatu ci ginnaaw lengs daa ngoog Pokola ngoog booy Jules waaw bébé Jules mooy numéro 9 Jules Baldé moo ñuy dimbali si tur yi kon yow sa équipe bi am nga ñetti Jules ñun ñëpp say turandoo lañu ak yow muy ñeent mais grand yow ancienne gloire nga mais grand kañ ngay def sa jubilé Chine ah da ngeen Jules Baldé nee na jubilé ay xiin lay organisé Demba moo tax si ginnaaw booy Baldé Demba Baldé mun nga jaar ni ci bis filmé leen rek dugal yàlla moom gis nga Jules may na ma gis nga da ngay ngoog Jibi Gueye ngoog le retour de Jibi Gueye le retour du yomb de Pokola sa copain retour am nu mu war a mel le 8 janvier seen grand la daa yàgg xaar ok bonne chance sama gars ngoog booy Jules ngoog Jules nii naa la yaa ngi nëbb forum bi de adversaire bi ngay nëbb forum bi xaar ma dawal caméra bi bokk mbër alors yaa ngi jàng waaw noonu la Motombo nii naa la yaa ngi jàng de boo ñëwee nan lay mel na saf-saf kuy sa royukaay si la kuy sa royukaay Ama Baldé lu tax Jacob nekkul sa royukaay sa copain ñoom ñëpp samay grand la dëgg la ndeysaan Jacob a ngoog Jac nuyu naa la Sam naka mu nag naka am ndigal maa ngi koy nuyu sa copain sama waay la jël nga téléphone woo ko wala woo ko déggoo nañ kay déggoo ngeen mais foo toll gars yi ñu ngi lay wax sa combat non waxaguñu kenn de ala ngay dallu ba si kanam waaw dañuy dallu ba si kanam après combat bi boo si doon jàngate la moo tax ñàkk pour yow 6 secondes moo desoon si combat bi waaw est-ce que 6 secondes naa ko xaw a nelaw tuuti rek waaw loolu daal rek naqari na la
non sant yàlla la. daa doon li gën ci ñun rek. dëgg mais 6 secondes bu mu desee xanaa su course waxu la defu la signe wala kenn def. peut-être bu may def signe mais saa yooyu déggu ba sax. ah amoon na ku la def signe. waaw mais yàlla xam nga ay yëfam moom. yow daal da nga bëgg gëmoon ni da ngay jeexal combat bi. waaw muy noonu. mu nekk tamit bu la métti. non sant yàlla rek. sant yàlla. dana war a rectifier wu. yàlla baax na. yàlla baax na. lii taw féex la rek. mais dama gis ne yow mbër bu régulier nga ci école bi saa yu ma ñëwee dama la fiy fekk vraiment. waaw lu ko waral. moo ñu may lii ñu. fi ñu yegg si ginnaaw yàlla moo ñu ko may. entraînement yi dëgg la saa yu ma ñëwee dama la fiy fekk vraiment. waaw mooy suñu. mooy suñu passion. mooy sa passion. oui. say fan yi nga xam ne moom affaire nationale lan nga leen di wax. waaw di leen wax bor bu leen yore la rek dañ koy fay incha allah. dañ koy fay merci champion. jaajëf. grand le grand coach. coach ça va. coach naka moom mais coach à 6 secondes de la fin lu tax dafa signal Jacob à 6 secondes kon ndigal. si def nañ ko de moom mos bàyyi def naa ko ba na ma waaw. waaw sa boppam nee na ma waaw. woo nga ko. waaw naa ko mu xool ma ne ko bàyyi. temps bi jeex na jël sa temps. waaw. xam nga defal nga bu ñëwee ñëw na. ñëw na moom dafa gëmoon ne day jëli waaye daan ko si da koo gëm na rek. gëm-gëm mooy comme li wax ne commencement ba rek. waaw ni ko ni nga gëm la te soo la nga indi. dama dem xam nga affaire xale fugg beeg. waaw kii bi. àlla jeunesse bi. waaw ak suba tey xam nga rek. waaw bëgg leen libéré. te làmb demu noonu. mais bi ngeen wéetee lan nga ko wax après combat bi jeex ngeen toog yéen ñaar lan nga ko wax. bi combat bi jeexee. waaw yéen ñaar rek. ah kan amul ma ko wax. defar ñëw rek. defarwaat. voilà li si kanam li ginnaaw paasal. li mu wane jour boobu neex na la li mu wane ci biir combat bi. li mu wane sama combat bi. waaw song war moo ñu naqari. song bi rek. kese dernier song boobu. kese moo ñu naqari. nee naa ko jëlee sa temps bi jeex mu xool ma ne ma waaw ma ne ko booy mbër fils ma ne ko jeex ma ne ko waaw. mais nag yaa ngi pexe yàlla ak retour am nu mu war a mel. incha allah li si kanam la. ci kanam la incha allah. ah Pokola jël na combat. ah mais noonu la c'est comme ça mbër da nga jël combat. mbër combat nga jël naan kii du si génn si génn. loolu moo lay yokk jóg moo lay motivé. dëgg la bu nga def leneen. yaa man kii. ndax lay nagal ma dafay taayal loo. dëgg la jërëjëf coach. merci. nan laa la sant woon. Silla. Silla Fallou la Sall. waaw may sa buur. ma nga may sant la ay Sall. gars yi Fallou Sall la mag. kan coach adjoint écurie bi. merci jaajëf. waaw man nag Babacar mooy sama ñaañ quoi Babacar dama bëgg mu am combat quoi. non léegi rek incha allah. waaw kër ngoog de Babacar Baldé Babacar seeram ku muy laaj ins bi. non saa ñu ko lekk fi ñu jox rek. fi la mu boole rek ñu bëri moom. sa dernier combat nu mu mujj. ndam la ndam. ndam kan nga daanoon. Modou Bodi. da nga war a confirmer. waaw kese. incha allah. Boy Baldé ngoog. waaw ba léegi nii. Boy Baldé sëtu Fodé du suba. waaw champion di Fuladu. champion di Fuladu. waaw. ndeysaan. Boy Baldé. Kolda borom 6 kilos. premier combat warul yomb de. yaa ngi waajal. non non champion tur bi. ah Demba. Demba nu mu demee. naka mu nag. yaa yóbbu gars yi top 5 quoi. loolu lu koy joxe yóbbu mu bëri top 5 xam nga lu jafe la. non loolu entraînement la. entraînement. ak lépp ñu bàyyi ko suñu loxo kii. loxo nijaay mën a zil di suñu lépp. xam nga moo ñu jàngal bëre jàngal ñu lépp. dëgg la instant bi ñu wax sa combat. instant bi waaw gars yi ñu ngi wax de. yokkal la ñu gën a coow. non instant bi moom bu ñëw rek baax. ku ñëw baax na. waaw ku ñëw baax mais yow sa yaram ku muy laaj. instant bi man moom wax dëgg yàlla bu ma tànn mbir quoi. yow doo tànn. kuy sa manager. man Matar Ndiaye. ah Matar mu ngi wax sa combat wala waxu la dara. waaw ah mi ngi wax de. mi ngi wax. yow daal pare nga. non man moom pare naa. avant koor bi daal bëgg nga ci bëri. non balaa nii sax mu doon joxoon dimanche bii sax mu bëri. waaw. promoteur bi. xool leen Demba Baldé soxla na combat balaa fin décembre jox leen ko combat. ok. sant. Voilà.